jawharatul kamal ci ngeen di wax déggam lu yéeme di ko Cheikh di firi wax na ci diggante xikma ak xukm waxin woo xam ne kenn mësu ko wax waaye nag ku ko topp daal ci fanaan tey ah اللهم صل وسلم اللهم yow buur bi nga xam ni bokk na ci bakkaar bi gën a màgg nga may sa jaam nguur sax ñu di ko wooye buur waaw salli li nga baaxe te laajuloo ci njëg kenn digalu la ko kenn ñaanu la ko loola yal na nga ko def wasallim dal gi nga def ko dalu wone ni sa kër yëngu xaju ca yal na nga def yooyu ñaar ñu gungeeli ci këru nattu gi ki nga xam ni jëmmam ci biir nit ñi moo wone ni yërmande tax nga bind ñëpp waaw waaw la ci Cheikh wax mooy kan mooy ba xeer tiitaru xor tiitaru xotti tiitaru bant tiitaru nga wan leen ni am na lu leen ëpp valeur dagg ca sa xayb wurus mu wadd ci seen biir ba bant xam ni wurus wii du moroomam xeer xam ko xott xam ko xor xam ko waaw bant yooyaleen xott yeeg xor yi li te nit ñu baax ni daggitu wurus ba nga leen tegal ci seen biir ba ñu xam ni ndekk duñu woon dara que représenté dagg wurus boobule te moo di Muhammad waaw te nga xam ni wërmbalu lañu war a dégg jàmm am gis ko dëgg sax wërmbal ba nga def secret yooyu ko ñëw boobu waaw bala du moom sax ëpp na lool
mooy bu lëndëm amee bu kenn gisul foo noyyee te kenn nekkagul te bu lëndëm gi xarul ngir leer dara du mën a nekk ba ñu di la nga may sa leeru bopp mu xar lëndëm gi ka nga may mu jëmm nangu ni mooy leer ga xar lëndëm gi kooku tax lañu wax waaw waxuñu sax foofu waaw ki ñu wax moo di ki nga xam ni mooy jëmmi feeñ li sa trône yi di bare bare te trône bu ci nekk sa jikko topp te jikko bu ci ne jur ay réalité yooyu benn bu ci ne jur adduna boobule bu ci nekk représenté tey ak jëm waaw dara waxuñu ko sax waaw mais nag ki ñu wax moo di bëtu ndox bi nga xam ni ndox bu ca jóge xam-xam la te xam-xam ñaar la bu jub ak bu jubati bënu ndox ma nga xam ne nag ku ci naan xam-xam bu jubati taw la ngay wéy rek ci xam-xam bu jub ci leen ëpp ka nekk bënu ndox moomu la la ñu wax waaw dana waxuñu kooku sax waaw lépp ñu wax mooy ki nga xam ni lu sa bët gëmm nekk na yoon woo mën a jaar te doo amee yëpp ba ba nga àgg ci yiw wu nga jëm waaw bu ñu waxuñu kooku sax waaw nee na ku ñu wax nag mu ne ki nga xam ne mooy xalaatul xaq bil xaq la ñu wax waaw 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 yaa moom dëgg kët yow yàlla waaw waaye ka tax dëgg mën a tiitaru mën a takkaayu mën a teeñ te dëgg du ko génn moom du génn dëgg bu ne kooku lañu wax bu ne waxuñu kooku sax alkanzil azam lañu wax ci nga xam ne yooyu yëpp ci nga moo yëpp nga boole dem ci biiram lañu waxuñu kooku sax ifaasatika minka ilayka lañu wax waaw da nga wéet te bëgg a teral sa bopp bëgg a bégal sa bopp xamuloo nooy def nga jële ci sa bopp delloo ci sa bopp waaw ki nga xam ni ku ko xool gis li nga jële ci sa bopp gis la nga delloo ci sa bopp kooku la ñu wax mu nu waxuñu kooku إحاطة النور المطلق لا يقع
am na lu xew lu kenn du tudd yàlla ci néega gaalu yàlla ci wetu yàlla benn bi mu am ci lépp ci biir gaal bi ci boppam la mu ko ñoŋale te dara du agsi ci biir bay luqar ci per boobule ci biir nga xam ni per boobule moo ko mën a bégloo bu ubbee gaal gi gis ko xam ni lii loola la waaye kenn du ko fi waaw waaw danaka moom yooyu yëpp lañu ni ñu ngi ñaan moom mi mu doon loolu ci moom may gi mu maye te kenn sant ko ko te jaayu xanaa yiwin gu kenn dul mën a melal nu mu mel ak dal bi ci ëpp na ko boole yëpp joxandi ko fii mu ne ba ñi ko yaakaar man ko xame ci yooyu ñaar waaw sallallahu alayhi wa ala alihi salatan tuarrifuna biha iya ndax moo ci sunu cër waaw lu yeneen ci bi baax baax bu nu ko xamul al kon nag dañuy ñaan yàlla mu dotti ci moom yooyu waaye dimbale ñu ba ci biir dotti ga mu fexe ba ñu xam ni moom la ñu di ko tantal di ko tagg di ko woy di ko pettusul di ko yooxul ila yawmal qiyaama إفادتك منك إليك إحاطة نور المتلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها